أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki bàyyi xel seen jotaay Al Bidaaya asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom mboolem jàmm dellusi nañu beneen yoon seen jotaay Al Bidaaya ki leen ko amal seen mbokkum taalibe seenum ndongo Daawuda Jaañ ci jàngale Misbaahu Saalik di ko amal alxames ju nekk ak àjjuma ju nekk tey jii di àjjuma tamay suñu jotaayu juróom ñaar fukk ak juróom numéro 75 muy jotaayu juróom ñaar fukk ak juróomeel nekkoon ci bunt bi jàngale lu aju ci wàllu jullee néew teewal aji maanaam bunt bi jàngale aji teewal aji faatu ak yee ñu koy defal ak su faatoo sang gaag jàng gaag jullee ga weesu woon nañu néew bi faatu na sang nañu ko teg nañ ko ci buntu jàkka ja war ko jullee foofu lañ toll tey moo jeexal sax bunt bi waxoon naa la bunt bi gudd la waaye bunt bu am solo la tamit takk rawatina tolluwaay bi nga xam ne fii lañ toll muy aji faatu na boo tëral ko ci kanamu jàkk ji war ko jullee imaam war a dox digganteem ak jaam ñi ngir tinul ko waxtu woo nag ku ne war na ko bàyyi xel waxtu wu tiis la su ko defee kon incha allah ci loolu lañu bëgg a jàngale nu ñu koy defee moom julleem néew incha allahu taala suñ jullee pare nag door a dem ca barab bañ koy jébbale boromam incha allah loolu la bunt bi di jàngale incha allah yal nañ suñu boroom bàyyi ba ca kanam ak kanam yéex koo def ak ñi déglu ñëpp yàlla sore su ko defee ñu ñaanal way dawli yi nga xam dañoo dëddu sa boroom doon leen yërmante jéggal leen yërëm leen tàbbale ñu àjjana firdawsi aji tawat yi yàlla fëgg seen bopp yàlla yëkkati leen saafara su ko defee kon boroom téere wi nii tàmbale ko ci furuuduha moom farata jullee néew yi ma ne ba wax la alxiyaamu nga jàpp ko mooy taxaw suñu julleem néew dañoo war a taxaw kon daganul nuy toog waaw ba ci ñaareel borom téere ba teg ca ni wasalaamu ak sëlmal moom itam ci julli néew la bopp kazalika naka noonu an niyatu yéene wal ihraamu ak kabaraka almal ba yi ma leen limal yépp day ci faratay la bokk wa baadaha ci ginnaaw yooyu itam salaasatu takbiraat am na ñetti ab kàbbar yu nu war a kàbbar wa baynaha da nekk seen diggante itam wala ca diggante ba far yu daa nañu ñaanal li la maati ñeel néew ya ñeenti kàbbar lay doon kàbbar bu ci nekk day taxaw palaasub rakka sopp nañ ca nga yëkkati sa ñaari loxo ci kàbbar bu njëkk ba waaw su ko defee nga teg te yeneen ñetti kàbbar loolu mooy wa baada ginnaaw kàbbaru ko armal ba day salaatu takbiraatin ñetti kàbbara cay toppaat wa waay naxaa ci diggante kàbbar yi loo cay def wal yu daa nañu ñaanal li la maati ñeen néew ya ñaan nga dina ñëw incha allah nañu ñaanal néew yi saa soo kàbbaree ba noppi lépp lu jàppandi ci luñ mën a ñaanal néew nanga ko ñaanal allahumma ighfir lahu warhamhu moo di gën a gàtt ak yeneen xeeti am na yeneen xeeti ñaan bu dee jigéen nga ni allahumma ighfir lahu warhamha bu dee ñaan gi nag mooy nga wax allahumma innaka abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika kaana yashhadu an la ilaha illa anta wa'daka la sharika laka wa anna muhammadan abduka wa rasuluka
wa anta a'lamu bi allahumma in kana muhsinan fazidhu bi ihsani in kana musian fatajawaz an sayyi'atihi allahumma la ta'arinna ajra wa la ta'aftina ba'da ma ngok loolu mooy su fekkante ni ki nga jàkkaarloo di ko jullee góor la di kenn su dee ñaar nag nga naa di koy def ñaar rek loolu nag boo jàngee arab mën naa yem ci yow allahumma innakum abdaka wa buna abdika wa buna ammatika kaana yasadani an la ilaha illa allah kaana yasaadi an la ilaha illa anta wa'adaka la sharika lak moom jeex loolu ko def moom jeex su dee mbooloo it nga jamoo ko rek nga def ko mbooloo su dee jigéen nga def ko jigéen mi ngi noonu ñaan gu am solo la dangaa wax ne yow yàlla kii day sab jaama sa doomi jaam la sa doomi jibiir bu jigéen la itam daana seede ne amul benn buur bu dul yow tey di yemu ca woon de waaye daan na seede itam ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sab jaama sab yonante la yow nag yaa gën a xam waa ji tëdd fii de su fekkente ni daan defe la rafetal yàlla nga dolli ak rafetalam su fekkante ni daan def lu ñaaw itam yàlla nga ko jéggal yow yàlla boo ñu xañ ab yoram gannaaw bu ñu gannaaw tamit bu ñu fitnaal ci ginnaawam itam ñaan ngam solo la mbokk yi mu mat a bàyyi xel kon mi ngi noonu bu dee yeneen ngir yi nag am na ci yeneen i ñaan yoo xam ni ñaanee bari na waaye googu ñaan moom yaatu na ñaan gu am solo la waaw bari na ñaan waaye daal googu moom mat naa jàpp xel kon mi ngi noonu manes naa yem ci boobu am yu gën a gàtt yooyu sax nag su fekkee mu teg ci ne istaabu sopp nañu de al badawu tàmbalee fiiha ci moom bis sana ci tagg borom bi subhanahu wa taala wa bis salaati ak ci julli li nabi ñeel yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi atina ci ak itteewoo mooy sopp nañu dey kabaru boo kabar ba noppi lii nag dañ ko sopp nga daal di tàmbalee ci ñaan di tagg sa borom subhanahu wa taala ak di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ngi noonu xeetu ñaan goo ñaanit nag gu baax ci déew bi nga def ko mu teg ca ne bi man kibil unza wastil rajuli faqih wa ra'sal mayte yumnaaka jaalay mu ni bi man kibil unza ci magum jigéen de wastil rajuli ak ci diggal góor faqi taxawal su fekkente da ngay jullee koo xam ne jigéen la lañu bëgg mooy sopp nañu nga daal di taxaw ca mbaggam ya su fekkente ni góor ngay jullee na nga taxaw ci digg ba tolloog ndiggam mi yokk mu des nag suñ dee jullee nag koo xam ni xëy na borom téere yi koy wax xaw ñu góor la am jigéen ngoli ngaana la gën a léntu ñu neen taxaw ca mbagg ya wala adam borom téere yi wax yooyu borom téere bi teg ci ni wa ra'sal mayiti yum naaka ajaali wajax defal ra'sal mayiti bopp néew bi yum naaka sa côté ndajoor mooy bu tëralee néew bi bopp bi na la féete ndajoor bul jël wopp néew bi di ko safaane mu lay seete càmmoñ déedéet na féete ndajoor kon ku ma sa fekk ni di leen néew di nga gis ni ñu koy defee borom téere bi tekkee ni wa dafnu aqallu an yamna ra'iqatan wa qisat maytil wudia kon léegi ña nga jëm ca pax ma suul ga wa dafnu suul néew ga day aqallu la ca gën a néew an yamna mooy mu tere suul gi ra'iqata aqat luy loolu nee na suñu xasee di suul am néew day bëgg nañu suul nga suul ko suulin woo xam ni suñu ko suulee ba noppi wenn xet du mën a génn mooy benn xet du mën a génn loolu mooy suul gi nga xam ni mooy gi war nañ ko gasal xat pax moo xam ni suñu ko suulee ba noppi xet du ca bàyyi ko di génn ok kon mën naa xut rek yenn xutaay bu suuf ga nangoo laxad te mooy gas ba pare gasaat ci digg bi loola baax na wax na ni noonu lañ defal sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam su ko nangoo nga xam ne asaq rek la nga xam benn gas rek nga xam ne moo bari fii benn gas rek xam ne gas benn rek loolu ci biir loolu tamit baax na mi ngi noonu am na weneen woo xam ne ngay gas wàqi ca kanam laq ko foofu waaye sa mayitin teyit wax mi na nekk ni
na sàmm néew bi nga xam wadi moom la ñu teg ci biir pax mi mooy na ko mën a sàmm ba ay net ment buñ ko doon gas duñ mën a egg ci moom waaw duñ ko mën a egg ci moom ok mi ngi noonu rek tabarkàlla yàlla mi ñu wax ko def borom téere bi teg ko ci ni yansolohootu xorbatu raban fihi wa taama asna ilaadihi mun yax suuna wala yax suul maanaam sotti al xurba jege ñaaleem loxo di ñel néew bi turaban suuf yi ci pax ba mooy ki nga xam ne ab jege naa yàlla daa bëgg a wax ni suñ demee bay suul sopp nañu maanaam koo xam ni suñ borom dogal na nga nekk jege ñaaleem néew bi maanaam ñi gën a jege mu méngoo jël suuf si di maasale waaw loolu la bëgg a wax fii moo tax ma la yax soloxo xurba turaban fii am ñu gise ni sopp nañu koo xam ne yaa ngi jege pax mi loolu aw giseen la moom itam mooy nga jëkk jël ñetti tibb sotti ci biir pax mi tibb bu jëkk ba danga koy tibb nga wax ne minhaa xalaqnaakum ba ca des nga wax ne fiihaa nu'iidukum ba ca des nga wax ne wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa am nañu wax loolu waaw ñenn ñi nag nee nañu saxu ci jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag teewut am nañu koy jëfandikoo nga bàyyi xel loolu kon moo ni wa yaxsuuluhu mooy na maasale alxurba ku jige pax ma turaaban suuf fii ca kaw néeg wa wala nga ne fii ci pax mi rek jantal na ñaar yëpp wala taamin isna ila ahlihi mu ne wax naa defal naa la li taami ñel aw ñam ila ahlihi jëm ci waa néew ba mooy ñi nga xam ne ñoo faatu leen nañu leen defaral aw ñam yóbbu leen loolu de mooy lu jëkk la waaye léegi de daanaka boo xoolee kër yi ñoom ñooy dëjal seen bopp fekkante nag gan yu sori lat nag moom am nañu wax loolu ñi dagan nañu defar aw ñam waaye gaa naa ku xaal loolu moo naan am maanaam da gën a jekk da gën a rafet mooy ñoom ñi nga xam ne ñoo am njàqare ne leen nit ñi jege ca kër ya ñu defar leen aw ñëw indi ca kër ya loolu moo doonoon njàngale ma de léegi nag daanaka xaw naa wëlbatiku lool wëlbatiku lool de dëj daal wóor ñi nga xam ne dañoo faatule waaye ñi ko wër la war moo tax loolu la bëgg a wax foofu mu ne waaye moo xaraam na assuraawo yuuxu di yëkkat ca kaw wa sabru muñ daal fardun farata la wala sa jaale mahbubun luñ sopp la kon a jooy am néew di yuuxu ca kaw loolu araam na loolu moom daa araam yuuxu ca kaw di wuy sama ndey wuy wër woon a dem wuy nangam mbokk yi loolu lépp na man ngaa jooy nag jooy boo xam ne jooy xol la nga xam ni sa ngooñay toq rek ndax am na ñoo xam ne moom ku leen ñàkk faaw nga jooy ko am na ñoo xam ku leen ñàkk nga jooy ko waaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon na ko ca Ibrahim nga xam ni ngooña doonu toq waaye nag maanaam bu la musiba dalee rek liñ ci bëgg dëgg nga wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un alisine sabu musiban xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un delawaat ko suñu borom soo ko defee ne wax nañ borom bi digg la yool bu réeré su ko defee kon noonu la ñu bëgg waaye daal ñu bàyyi xel ni ci bayti mujj yi muy wa taama asna ilaali yi loolu nag moom boo xoolee jamono daa mel ni daf ko xaw a wëlbati nga xam ni daanaka da ngay faatulewaat waaw faatulewaat mooy wax dëgg da ngay loolu nag daanaka boo xoolee aada la ci sunu Sénégal mel na ni boo ko defut sax au tout manees na laa jam waaw mu ngi noonu loolu lañ miin fii waaye lii woon ca baawoon moom ku ma sa faatu lay ñi nga xam ne ñooy dëkkandoo yi ñoom ñoo daan defar aw ñam ñoom ñooy taxaw dëj ba ñoo daan defar aw ñam andil la waaye nag gis nga ni mu wëlbatikoo léegi mu ngi noonu lépp mu ne su ko wax su ko defee kon ci jeexalukaay boobu itam jooy dagan na waaye nag yuuxu ca kaw loolu moom daganut
loolu daganut jooyu xol nag ku am na ñoo xam wax naa ne ku leen ñàkk wax dëgg faaw nga am loo yëg waaye nag nee na lu muñ moo gën kon soo defee kon ñu yeew ko foofu incha allah ba tajawaat fi door a ñëw nag ci baab bi ci tege incha allah in uridu illa al-islaaha mastata'tu wa tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh